Allah asmar wala islam salaamaaleykum ko wa dégg. rahmatulah. waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. maa leen di seetlu bu baax a baax di leen ñaanal jàmm sàpp ci yéen. amiin. man de laay wax dëgg fa yàlla am na solo trop neex na. ndax lii ngeen def nii man dama gis ni daf ñuy arrangé ñun ndaw ñi nga xam te ni xamuñu lu bari parce que suñu jàng soriwul. parce que tey jii àdduna bi tey jii bëri na ay mariirandoo yoo xam te ni ku dégg lu xew da nga tëb dugg ci. dégg la suñu jàng soriwul de mais dañuy dégg ay waxtaan yu bëree bëri mais ay nit lañ te ay borom xelante dañuy xalaat waxi yàlla ak waxi yonent bi kese moo fi nekk lenn nekku fi man moom laa gëm. man ki ma yar musuma taxaw ne ma toppal tarixa bi leen la ma daan digal del julli del woor del jaamu yàlla kon dama gëm tey jii nii ñu nekk ci àdduna tey jii loolu dog moo ñu mën a sauver du leneen. kon ñeen ustaas yi di wax ni maa leen di ñaanal jàmm bu baax a baax ngeen war rafetlu naa ko trop wax dëgg fa yàlla rafet na te it am na solo trop. macha allah ndax ñun lii lañ soxla man do ay na xamuñu dara ay jaamu yàlla kese lañu ku ñuy jël di ñu delloo ci yàlla yonente bi di ñu xamal maanaam waxi yàlla waxi yonente bi parce que ci biir bàmmeel buñ fa duggee loolu la ñuy laaj kan mooy sa borom lan mooy sa diin kan mooy sa yonente. kese amul leneen ñett ñu laaj ci biir bàmmeel. kan du laaj sëriñ bi. léegi keneen ku mu di débat bi pour am na solo mais bu ñu teewloo rek day gën a neex parce que maanaam question réponse rek lay doon. la ma war a lii ak lii ku dul julli la la yàlla wax ci moom boo ko xamee tontul boo ko xamul neen xamuma ko ñu xamal la ko bu ëllëgee buñ toogee feneen di wax nga am leneen nga am loo wax. c'est simple. mais buñ la laajee nga bëgg a andi beneen débat wax ji bëri wala ñu kittal nga génn léegi di nga génn xol bu tàng te doo jóobaale xam-xam. te li tax yàlla boole ñu fi ñun ñëpp tey ñun xamuñu ko yàlla da moo ko xam parce que njëriñ dafiy génn quoi. te saa guddi na nga nekk ci TikTok bi nii sa xol tàng nga dem seen yóbbaale benn njëriñ yóbbaale benn xam-xam amul njëriñ amul sens pour man. damay faral di dégg olof naan mag bu demee ba naan tax mu tàng suukar saa tax kon boo fi ñuy dugg ci laaf bii nii ak lu mu demee rek fexeel am loo ci yóbbu loo xam te lu lay jëriñ lay du. macha allah asmar di am na solo. ba ngeen commencé ba léegi maa ngi leen di seetaan wax dëgg fa yàlla kontaan naa trop waaw di leen ñaanal jàmm nag di leen ñaanal yàlla mel ni gudd fa mel ni wér parce que ni ngeen taxawee nii lu baax la ci àdduna bi sax laay wax du ma ne seen ci àdduna bi mais dama gën li ngeen def nii bu ñëpp doon def nii rek changement yu bëri dina am ci àdduna bi quoi. macha allah jazakumullah xayran. jërëjëf kontaan naa bu baax a baax yàlla na yàlla defal. amiin asmar yàlla defal la ko yow tamit jërëjëf. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.